jërëjëf Al Maktoum waa salaamaaleykum wa rahmatullah waa Rufisque Nord waa ville de Rufisque département Rufisque waa Sénégal man la maire Assane Kassé jiite commune bii di commune de Rufisque Nord ñëwoon tey pour présenter leen mes meilleurs vœux de nouvel an wax ni at mi yi nga xam ne moom lañ nekk muy 2025 yàlla na daax ci at yi ñu jot a dund yëpp yàlla na nekk at moo xam ni dañ koy fàttaliku ci lu baax ci réalisation nos projets que nous avons petit soit-il ak nit fa nga mënti toll rek sa projet ba nga am yàlla na ko yàlla antalal mu nekk une réussite ci sa côté mais également mu nekk njariñ ci yow ci sa njaboot ak Sénégal gi yëpp vraiment di ñaan at mi mu nekk une année de justice, une année de souveraineté, une année de prospérité adossée au référentiel national Sénégal 2050 ñu cëralee ko ñetti pàcc yooyu muy la justice, la souveraineté et la prospérité du Sénégal ñaan que cette année 2025 soit l'enclenchement de ce changement qui va porter le Sénégal vers une justice pérenne, vers une souveraineté notée, mais également vers une prospérité boo xam ni incha allah day dem ba faw daal loolu daal moo nekkoon kàddu yi di ñaan yàlla may ñu jàll 2025 ba jàll ci yeneen at ba toog chaque année di ñëw di ko joxe ay maire ba en tout cas di leen sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaan yàlla aussi suñu ay population également di leen wax encore une fois qu'ils continuent d'accompagner leur maire, qu'ils continuent d'accompagner leur commune pour que des années durant encore davantage d'initiatives yu nga xam ne incha allah day au bonheur des populations lay nekk ni lu mel ni lii ñu def nii tey muy le concert bi nga xam ne dañ ko may ko population yi jël suñu alal bopp ñun en tant que maire def ko ci loolu sama koy répéter c'est pas concert boo xam ni comme du Rufisque Nord moo ko financé le concert a été financé par moi-même maa ko maa woo plus d'une vingtaine d'artistes yoo xam ñëpp ci commune du Rufisque Nord lañ bokk ma jël sama alal louer matériel may ko commune de Rufisque Nord si sama alal bopp parce que c'est ça en réalité que loolu si loolu la ñuy xaar waaw donc man nekk naa maire boo xam ni quelles que soient par ailleurs les difficultés je veux que mes populations soient dans le bonheur, je veux que mes populations soient dans une situation de vivre la fête, quelles que puissent être les situations, quelles que puissent être les péripéties et les difficultés que nous rencontrons. Parce que baax na